lu makki di nirool lu wara ne jikkoom wax ma lu makki di nirool lan moo wara nekk jikkoom lu makki di nirool lu wara ne jikkoom wax ma lu makki di nirool lan moo wara nekk jikkoom Wadji Ibou la tudd mat na góor ñu takal ko jabar Yagg topp nidjayam naan ko tons takal ma jabar Nidjay di takal ko jabar wanté Ibou moussouko guiss Entrainner goudék beuthieuk Ibou du tëbal bis jot jabar ji yegg si doon nga ndi maamu jeeg te Ibou lu tuuti la ak Jongama wax ci jeex ginnaawu ndaw si moo ngi pesé 20 kilos ndaw si dox di rii Ibou moo koy 7 kilos ndaw si pare de bësam Ibou tey la bësam woo na soxna si naan ko Jongama ñu gësam Jongama gaay songu ma Jongama ñëwal gaaw ñëw songu ma Jongama gaay songu ma Jongama Ibou daj na buntu néeg bi génn ndaw si xëcc ko ma ngay yuuxu si néeg bi tons dugg na ndaw si génne ko ma ngay yuuxu wooy Nidjay ji toog di jooy Ibou naan ko tasal sëy bi Nidjay ji naan ko tas na Ibou rëcc na génn xëxët ñaq na tooy xeeb ndaw si génn tons laaj ko Ibou naan ko def ma kepp Jongama wooy topp ma Jongama